mbokk NGTV ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk sa tur ak sant comme ni ñu ko defee chaque jour saa su ne ci champion yi tey nañu seet champion mag muy Thiatou Yarakh démb nee na doon defal direct sorti Thiatou Yarakh mu nekkoon deuxième sortie am ci Kalaaf Gaston production moom ak Thiatou Yoff yàlla maa ko si ndam combat bi nag bari na ñoo xam ne bett na leen mais ñooñu pour mu doon xamuñu Thiatou Yarakh ndax Thiatou Yarakh daan def mbër lu nekk daan def mbër ci 4 secondes daan def mbër ci 12 secondes muy serpent kon bu amee Thiatou Yoff rek gars yi am ci luñ ci tiit dañ ko xamul dañoo fàtte démb te li gars yi naan mbëdel la lu màgg daan feeñee ci combat bi parce que combat bi mu taxawee ba léegi kenn gisu fu Thiatou Yarakh entré wala fi muy contacté kon Thiatou gàcce nga la ma Thiatou ñu ngi lay nuyu. waaw salaamaaleykum ñu ngi ziar bu baax a baax site bi ñu doon sax NGTV di leen dalal jàmm di wax ne yéen moom ci dëkk bi ngeen dëkk sax sumay frère ngeen ñoo bokk mbégte mi vraiment di leen félicité bu baax seen liggéey tamit di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw. Thiatou da nga am combat yaa Thiatou Yoff combat bi sax mën na ni bari na ñu ko bëggoon promoteur yi ko bëggoon avant combat bi yàlla def Kalaaf boole leen wax ji bari coow lu bari. mënul ñàkk lamb ndaw la lamb ji dafa viraloon quoi dafa bëri coow. comme lamb capital la moom mooy loolu ñu ko jox gëddam ak axam rek xam nga ki ñu ko bokkaloon ki ñu ko seexaloon nag ndaanaan la quoi mën na lu ne ci lamb te avenir am mi ci kanam moom xëy na tamit ndaanaan moo ko dan affaire yi nag warul bett kenn ñu xamul lamb la bett rek parce que lamb la quoi lamb la waaw. mais lamb bi mu taxawee TikTok bi réseaux sociaux yi ku ci mel ne yaakaar waaw réseaux sociaux yi gars yi wax coow lu bëri lool saagante yu bëri ba lamb ji mën nañu xaw a dépassé sax grand combat bi ndax coow lu bëri. waaw parce que lamb xale la moo tax xam nga tey moo tax lamb buy am nañuy boole ay naataangoo buñ boole ay naataangoo rek day bëri coow parce que jeunesse bi dañ koy bëgg quoi moo tax suñu poul xam naa ne moo dàq ci lamb ji lay wax tey lu mel ni Thiatou Yoff nga xam ne dafa def ay preuve am def lu ne ci lamb daan champion bu ne ci lamb tamit mooy bëri ak moom man it ma def ay preuve kon lamb yooyu bu ñu déggee xasasaloo yu bëri xam nga saagante yu bëri mag ñi nag duñ ko def xale yi ñoo koy def rek xale yi xamul àdduna ñoo koy def quoi mais mag ñi moom duñ saagante vraiment parce que Yoff ak Yarakh benn la quoi di ko encouragé aussi tamit suma frère la di ko encouragé bu baax a baax a baax di ko wax ne lamb nii la quoi vraiment tey boo toogoon fii maa yow ñooy bokk ak ndey ñoo bokk bàyyi tey boo ñëwoon fréquenté ma ngay xam ne sama xol dara new ci mbër barke alxuraan jàppalu ma la dara musuma la jàppal musuma la jàppal dara dama xam ne ci lamb la woon rek ci lamb la tàmbale te yam na ci lamb dina jégalu nag bu baax ci li jotoon a xew noonu ci biir jaajëf mbër amuy lamb loon li gaanaam bu jeexee jeex na tey sant Kalaaf yaa ngi ci war dox sa diggante njaatin combat bu tamit bokk na combat boo xam ne ñëpp bëgg nañ ko mu dëgëroon waaw boobu moom xam naa rek incha allah du ma ci mën a waxam ngum léegi quoi parce que nañ bàyyi rek comme damay doog a jóge ci Thiatou Yoff incha allah rabi ci kàttanu yàlla après ñu doog a discuter ci boobu ci kanam mais franchement comme lamb ji nii dëkk bi dañ ko soxla woon te dañ cee sonoon ma ci sant ñëpp di ci gërëm ñëpp di ñaanal yàlla Moussa Ndoye bi nekk Maroc yàlla may ko ndam di ñaanal yàlla ñëpp yéen ñëpp a sonoon ci lamb ji xam nga fans yaa ngi nii ba léegi nelaw ñu ngi xëyaat fajar ñëwaat sama buntu gàll nii vraiment démb ku gis ni Yarakh mel nga xam ne am na lu nekkoon ci xolu dëkk bi daal moo nekkoon bor bi te moo gënaloon ay milliards. waaw li ñu am bëre day leelu màgg daan de mooy feeñ ci combat bi. waaw dañ naan mbër bu looloo màggee daan quoi te wax dëgg yàlla comme lamb ji dañ ko jël amee caaxaan ñun tànkuñ ndoxu géej rek di jëm di lamb quoi vraiment lamb ji dafa métti trop te xam nga dëkk beeg laa yoon quoi man nag wax dëgg yàlla jaruñu may félicité bu ma kenn félicité parce que man yàgg naa def tàkkusaan bu ne ci lamb di ànd ak ndaw ñi dem di ñëw di ànd ak samay mag ay ñoom Moussa Ndoye ñëpp di dem di ñëw kon tey bu demee nii warul bett kenn parce que ndam yàgg na fee dugg lamb ji dëkk beeg moom dañ maa ngeemoon rek man ngeemoon quoi ma dem représenté drapeau bi xeex bi ñëw coono ji du ci man ci ñoom la ñoom ñoo sonn man amaguma coono sax billaay sonn ma de instant bi nii entraînement laa jógee maa ngi soog a ñëw nii non commencé gu ma sax waaw. mu mel ne mu ñu woon sax champion ndax daana woon champion mooy bi nga ne nu mu woon sa champion ndax Thiatou Yoff moo nekk champion boo xam dafa tëj ci làmb gars yi ne ku ko daan nekk champion. waaw kon loolu dañ koy sant yàlla rek mënuñu. Thiatou Yoff ndaanaan la Thiatou Yoff moom moo leen gënoon xam ne làmb daan la ak daanu moom xam na ko tey mbër bu daanul ci làmb amul mbër yu daanul ci làmb loo ne ndaanaan yaa ngi sa kanam yaa moom xam na ne làmb ñett la victoire match nul ak défaite xam nga kon benn moo ci mën a génn dem quoi vraiment di ko encouragé parce que du yàggam du sama njàmbaar ndimbal suñu borom rek ma am ndam ci kawam mais mënu ma ko mbër la champion la ku gis ni bëri nga xam ne ndaanaan la
dama riposté encaissé ay koom bëreeg moom daan ko xam nga mais daanaan la. bu mel ni nga waxoon ñëwaat na ci làmb ji góor mënul góor. waaw góor mënul góor moo nekkoon kàddu googu rek parce que surprise moo tax maa la góor mënul góor góor dina mën góor nag mais suñu borom mooy defee ni ko sopp moo tax ma ne góor mënul góor ndax yow di nga jàpp ne xale bu ndaw bi sax yaa ko mën nga daw daano faxasalu mu def la lu métti dem yoonam noonu la demee nag moo tax ma ne góor mënul góor loolu slogan la rek. mais slogan moom fan la jógee woon ba nga yokk ko góor mënul góor. loolu wël jàmbaar la àndaloon di dem Dakar entraînement. waaw. ñuy waxtaan maamam ci combat Thiatou Yoff boobu ba ma waree gont dem signature contrat la ma ne ko mbër ngoon la signature bi de mu ne ma dara góor mënul góor ma ne ko waaw góor mënul góor de. kon sa slogan bi ci góor ci was jàmbaar la jógee muy góor mënul góor. waaw slogan bi quoi. bu mel ni depuis si kalaaf ba léegi yaa jàmbaar yéen a andi maintenant di contact yi te was jàmbaar yaakaar naa Thiatou Yoff surtout kopp ko. waaw non affaire yi mooy li ma lay wax maa ngi moom li ñuy andi entraîné mais buñ contactul woon sax li ñuy andi entraîné rek mën nañ cee ray mbër parce que dañuy joxe au fond quoi ñun mag actuellement nii mbir mi dañ ko jox gëddëm caaxaanu ma man foofu ma ci réew mi man maa daax kaf nag soo ma gisee samay bëñ ngay seen aw ma ci benn fula xam nga boo xam ak mbër yu caractère di jéem a ñàngal di jéem a aj kanam non man damay firi parce que lamb la bërikat daa am mbër mooy jéem a xam nga moytu yenn yeeg yooyu noonu foo ko fekk mu ngi téye boobu ak yooyu noonu man peut-être dama mbër bërikat la bàyyi leen may bëri rek. waaw xam nga gars yi nee nañ Thiatou Yoff xeex bi dig suuraale Thiatou Yoff ci xeex bi day trop Thiatou Yoff dafa mën a xeex bala Thiatou Yoff waxoon moom nga ko daana muy yooro da ngay yoor yàpp man ko kon Thiatou Yoff bi mu yoroo yàpp na. waaw yow li ma ko mbot la sonk la wala lan. da ngaa yoor yàpp. non parce que loolu ban kere la Issa yow xam nga lamb. plaqué la. loolu du plaqué. noo ko daana. plaqué mooy ki nga xamee ne da ngaa jaaxaarloo ak moom. waaw plaqué ko mu féetale biti na le. waaw loolu mooy plaqué. noo ko daane. ah mais lamb ji kele bi woon xamoo ko. déedéet. ah moom la léegi boo demee interview nga laaj ko ban kele la Thiatou Yoff parce que dañu ñëwoon ñaari kele ki salaam. waaw. mais man fi ma samp sama benn tànk laa taxaw dafa remplaçant foofu remplaçant la c'est-à-dire foofu noonu dama pivoté remplacé ko plaqué nekkul da ngay plaqué day jub mais kii da nga pivoté remplacé mu ñëw. remplacé ko waaw. mu jaaxaan. mais dafa am benn kii boo xam ni kii Karbala da ko waxoon démb muy Thiatou xam nga tey ñu bëri bu ñu seetaanee sama combat ak Thiatou Yoff. xam naa dina am ñi nga xam ne dañuy polémique nag naan la moo tax ba ma tegee sama loxo ci mbagam sumiwu ma wala dara non non ñun ay ndaanaanu bërikat lañ gi nga sama loxo ba ma ko tegee ci épaule am su ma jéemoon sumi tamit dama koy dóor épaule parce que boobu wéer naa ko sama poids te jël naa intention bàyyi ko xel ci bu may sumi di ma tël bàyyi naa ko xel ba ma jéemoon suli di ma tël tamit dama koy nooju mu wàcc foofu noonu parce que foofu dèjà équilibre amatul dama ko wéeru rek tànk bi laa téye def rotation wéeru ko rek bu jéemoon sumi loxo bi tamit damay sama loxo oyof na maanaam bu ko demoon jéemoon sumi dama koy bàyyi ak mbagg bi dóor ko épaule mu dem waaw. mais Karbala dafa am lu ma joxoon benn code boo xam mu ne yaa ko déggoo. Karbala ban. borom Kër Massar. Karbala. waaw borom Kër Massar. waaw ban code la. ba mu wane Thiatou Yoff xeex bi muy xeex mu ne ma Thiatou Yoff xeex bi dafa am faay. waaw loolu am na. parce que ma laaj ko xam mu ne ma Thiatou Yoff dina ko dindi après. non waaw wax dëgg yàlla wax na dëgg nag. mais tamit mooy li mu la wax rek ndaanaan la. mais gis nga xeexkat. waaw Thiatou Yoff dafa mën a bëre. day bëri day xeex. te pour nga daan ko da nga koy ñemee. dëggal sa bopp mooy li ma la wax rek mbër boo ko bëggee daan da nga koy ñemee. mën nga def say stratégie mais da ngay taxaw dëggal sa bopp. il faut nga indi stratégie ci làmb da nga nekkul da ngay ñëw rek am góor indil njaay joxal jóob non da ngay indi stratégie. stratégie bi mooy par exemple tey kii damay xeex ak moom su ma paree ci xeex bi deuxième stratégie bi laay génnee fee mais ne ko dama war a continuer xeex bi wala dama ko war a cokkaas ci bëre war a xeex ak moom stratégie bi da ngay ànd ak say coach ñu tegal stratégie nga xam na nga koy bëree boo ñëwee. mais bi ci biir géew dama seetlu na nga ko daan pare dóor ko ñii na nga ko dóor ñii dafa daax xam ñu bari sax gis ñu woon dóor. waaw dama ko dóor nag dama ko daan a pare maanaam ma dugal ko coup te coup boobu moo ko dugal noonu maa ngi koy jégalu bu baax parce que sama yaram tàngoon rek xam nga ma daan ko nii après mu dugal ko coup xam nga ci la jug dàq ji ma nag mais ba may dàq ji daa fekk ma daw di zibilé ba ma dawee di zibilé rek ci laa ko xelmati xam ne loolu métti na ko muy ñëw pour xeex ak man ci laa daw def rotation dama def rotation jàkkaar ak moom ndax man du ma ko ñu dàq ngay génn géew. mais gars dañoo wax Thiatou Yoff da ko dóor pare daw. non daw mooy lan. gars dañoo wax da ngaa mbër boo ko daanee da ngay jubilé. waaw man moom ma daan ko war naa ci jubilé parce que dañ ko joxoon favori. waaw moo nekkoon favori ba am. bëri na ñoo xam ne daan naa leen jubilé wu ma mais moom dama koo daan daw war a jubilé parce que dañoo ne mooy favori mu dëbb ko kon war naa jubilé. parce que am na ñoo xam dama koy bàyyi xel ndax comme dóor naa ko. léegi nag kooku dafa njool te benn instant mun na ma bett. moo tax ma daw def rotation demi flexion tournée mais su ma ko xaarul woon foofu mun naa dem génn géew gi te du mujj fenn. waaw moom ko bu ñu ko dóoree kon noonu nga doon mais ñu bari wax ne Thiatou Yoff tokaar la. tokaar laa bëgg nga wax ma mooy lan yow. mais gars yi mooy tokaar rek leen damay dégg ci seen jàkkaarloo am ko ni Thiatou Yoff mooy tokaaru kalaaf. mooy naba kalaaf.
non non lii laay waxati Tokaar du naba Tokaar boo ko déggee mooy par exemple tey dernière sélection kooku mooy Tokaar comprendre nga comme par exemple tey ñu ne Thiatou Yoff moo ma jiitu ci làmb moo ma ëpp ñi mu daan moo ëpp ay champions yi mu daan moo ma ëpp ay nombre de combats ak série de victoires yi mu tegle kon moom mooy favori ñu ne man maay Tokaar mais pas naba comprendre nga moo Tokaar da ngeen war a xam mooy lan. mais dama nekk ci séance bi gars yi wax ko ba ci bëgg Fallou sax bi mu ñëwee fii démb bi ma ko laajee mu ni Thiatou Yarakh gars yi boole nañ ko ci favori yi. waaw léegi actuellement maa jël pécc kalaaf bi de. mu ni te favori boobu ñu ko boolewul noonu boole ñu ko ci favori mais bu làmb jeexee dina bokk ci favori yi. loolu li may wax la chaque jour bu làmb jeexee dama ñaan yàlla communication changé waaw. kon daal sa combat yaa Thiatou Yoff moom instant yii jeex na ñu dem ci Ndiaye nga sant gërëm di wax waa Yarakh tamit ngeen gën a jàppale Thiatou Yarakh parce que mbër la moo xam ne buy génn drapeau Yarakh lay porté bu génn waa Yarakh yëpp koy topp ngeen ko war a jàppale jënd ko ay billet mu dem isaat parce que booy yi dem isaat am na ñoo xam ne yoruñu sax njëgu ndékki dañuy jox ndékki ñooñu mënuñoo daggal seen bopp billet bu 3000 lam ji de billet dafa seer booy ku tal ndékki mënoo génne sa bopp billet bu 3000 yéen autorités yéen maires yi ngeen jàppale Thiatou Yarakh parce que combat bi jëm nii mi ngi ci 3e combat da ca war a gagné mu nekk 9 points kon Thiatou Yarakh nga sant gërëm waaw di gërëm ñëpp rek di sant ñëpp wax dëgg yàlla di wax ne kontaan naa ci ñëpp vraiment aw ma seen fay. gis naa taxawaay mais xam dama la ko diggante combat muy président. waaw dama koy jaay ma nga ñaan ma may la boo daanee Thiatou Yoff laa la koy jox. président yi yaakaar naa yaa ma ko envoyé woon. waaw pour may satil la ko. waaw pour affaire yi jar. waaw ma ne la léegi rek may may. waaw nga ne ma boo daanee ma jox la. may la du ma la may boo daanee Thiatou Yoff laa la ko may. cadeau baa nekk nii. waaw man maa koy jaay président yi. rafet na yéen a gis nag Cheikh A3 moo ma jox cadeau bi prothèse à dents mën naa ko soli ko doxantoo wala. man noo neex defal. wala ma ko demee entraînement wala. boo neex demee entraînement boo neex dem bëre jéem. waaw baax na kon merci beaucoup. ok sant gërëm ñu leen kontaan nañu Modou Amara maa ngi lay bëggee bu baax borom site bi di gërëm Cheikh A3 moom aussi tamit infatigable di gërëm sumay staff di gërëm Yarakh di gërëm askan bi di gërëm ndaw ñëpp képp ku ma mës a ñaanal rek man gërëm naa la fekk naa la fi nga toog ma jox la loxo ñëpp ñi nga xam ne doon nañ sonn ci man vraiment maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax Sénégal àdduna yàlla na fi jàmm sax yàlla na fi jàmm yàgg ñun ñëpp jàmm lañu ñaan yàlla li ci suñu kanam suñu borom defal ñu sutura incha allah rabi jaajëf. jël na fi samedi jël fi dimanche jël na fi lamb 4 millions final dem fi demi final ci 5 millions yi gars yi tegoon digganteem ak pataas ñaam bi xamoon ñaam nga xam pomme de terre peu monta lamb ji bari woon coow lool was ñu ngi la nuyu. A3 ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax di la bëggee di nuyu sa internet yëpp di bëggee bu baax a baax a baax a baax waaw di nuyu waa Yarakh gi yëpp ak képp kuy bëggee Weuz Diambar rek Weuz Diambar lañ lay bëggee bu baax a baax. was ñu gis la depuis kalaaf yi commencé ba léegi yaa Thiatou Yarakh yéen a andi matinal yaa Thiatou Yarakh yéen a andi contact loolu mu demee. waaw c'est normal xam nga làmb moom mbir suñ ko yëkkatee teg ko sa loxo ay entraîneur am ay staff am yëpp jël ni ñu caata ngi noonu loo xam def ci loolu charge bu rëy la quoi man mu doyee di xam nga amuma expérience ci làmb awuma ci dara ñu jël charge boobu lu toll tournoi jël ko teg ko sama loxo ni ma dee koy entraîner dee koy yóbbu muy contact loo wax noonu la loo def noonu la kon loolu charge bu rëy la woon moo tax ñu def ci lépp luñ mën ak luñ mënul pour rien que but bi mooy ñu jël tournoi bi quoi mais ay daan kii ma gis ba gis yëpp yow amul benn pression ci combat bi. non mënu ma ci am pression ndax xam naa liñ liggéey te tubaab dafa la travail te yaakaar na ni ku liggéey rek yaay fayeeku quoi. man dama gis bu gars yi di bëree bu ñu indee mbëri seen mbër bi bëri gars yi dañuy def ay manières di mel ni ñooy bëri mais da ngaa taxaw rek kuul yaag lamb démb taxaw amul benn pression ci lamb. non parce que ñun ñi ko xamul ñooy tiit ñu fekkewul ay entraînement am fekkewuñu ay contact am ñooñu moo tiit mais ñun xam nañ ni pare na ci côté yëpp te indi nañ stratégie bu ko daan teg nañ suñu plan bu daan Thiatou Yoff entraîné nañ ko ni mu war a entraîné contact bi doy na physique bi doy na te ñun ñooy jàppante ak moom te xam naa ne Yoff maa ko bu doole te dàqu ma bëri kon suy jàppante ak man rek jàpp naa di. maam daanaka mën nañu Thiatou Yoff bu taxawoon day Weuz Diambar taxaw ñu ni maam Thiatou Yoff bu taxawoon day Weuz Diambar taxaw ñu ne ay naataango la. waaw am na esprit de partenaire quoi am na ku mën a xool ci Thiatou Yoff pour mën a bëri moom. mais lamb gi dem gisoo sa adversaire. lamb démb non man moom lamb démb presque dama concentré woon sawaay de trop wax nekkuma foofu di tëkkonte wala di samp ay ndënd ak yooyu sax. mais gars yi nee nañ comme Weuz Diambar Alboury doxoon nañ ko Weuz Diambar sa ko bale lamb ji ñor na. waaw man na gars yi bëgg rek man moom gars yi combat bu nu wax bëgg na tam doon combat coow rek pare naa quoi. mais sa ko bale combat coow la.
waaw du gars yi déggoo ma su gars yi bëggee rek man bëgg naa quoi. parce que Saka Baldé dafa def tegale ñaari victoire yoo xam ne da koo tegale jël digganteem ak Albouri digganteem ak Mathieu. ndaanaan la de ndaanaan la di ko félicité bu baax a baax a baax. dem mu bëre combat bu metti bu rëy la bëre dem combat boo xam ne bett na gars yi comme daan ko caari la demee parce que Albouri Saka dafa ñëw Albouri di xeex ak moom muy dem aro di ñëw mais ba léegi dafa gëm day daal. waaw di ko félicité bu baax di encouragé Albouri làmb noonu la. mais kon tey yow fi mu toll nii pare nga pour Saka wala pare ko. non pare naa pour bëre ñëpp pare naa pour bëre ñi nga xamante ne làmb boole na ma ak ñoom. aja comme wës mën ngaa tàggatoo sant gërëm. waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant waa Yaraax gi yëpp ak képp koo xamante ne yaa ngi bëgg Weuz Diambar ñoo lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax waaw di félicité caatu Yaraax bu baax ci victoire bi di wax l'aventure continue li si def. ak waa Ngaye ba ni Fatick parce que am na sa benn boy boo xam ne Cheikh la tudd muy nekk Grand Yoff muy nekk Serida fa lay liggéeyee nee na moom Weuz Diambar bi mu tuddee waa Ngaye ci laa commencé faral. waaw man Ngaye laa dëkk ñun ay doomu Ngaye lan ragaluñ loolu doomu Ngaye warta ragal ñun kajoor lan. sa xarit borom bitig bi Aliou Amar borom bitig bi. Aliou déggoo ma ñun ñoo bokk tundu kajoor sama mbokk kajoor yëpp waa Ngaye yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax képp ku dëkk Ngaye rek wala tundu kajoor gi yëpp Weuz Diambar rek lay bëggee Weuz Diambar rek ndax drapeau kajoor laay représenté ak drapeau Yaraax kon ñaar ñooñu ñoo ma jur Yaraax ak Ngaye Mékhé. ok kon noonu Weuz Diambar rek. ok kon mbokki NGTV ñu leen seetaan NGTV ñu ngi nuyu ñëpp di wax ni li ngeen indi woon ci champion yi chaque instant ci champion bi leen seede te nañu seet yoon Caatu Yaraax mu nekk deuxième suram ci kalaaf bi mu nekk deuxième victoire am ñu ko ñaanal yàlla defa ko yeneen ndam ci yeneen combat yi ñu jëmlu di nuyu waa Yaraax yëpp di leen sant di leen gërëm di nuyu sama xarit bi Mami Diop borom café gi duñ ko fàtte parce que sa gisaan koy sonal saa bu ñu demee këram xel café gi naan day toog añ sax ñu teg ci añ bi teg suñu café kon ñu ngi koy nuyu baax di ko sant di ko gërëm Mami Diop Mami taa ko lu mu ñëwal baaxul ok